وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لا يحل ددغن لمرأة يرجين أن تصوم مور وزوجها تفكن جكرم شاهد أجي تيولا إلا بإذنه ندرج ndigalam ولا تأذن تدو ديغلي كين مو دغ في بيته ci kërëm ba néegam إلا بإذنه ندرج ndigalam متفق عليه وهذا لينك لفظ البخاري ويباتب البخاري أبو هريرة لهم تبدأ وان jigéen kat bu fa jëkkëram nekkee du sañ a jekki-jekki woor kooru ngàtt nga tedd da koo tàggu ba may ko ci ndigal ndax su sàkkoo jotee moom fekk mu woor koor ga day nekk gàllankoor kon nag dagam kooru ngàtt nga la du kooru farata moom bala koo jigéen a woor na ca am ndigal ca jëkkëram mu ne itam jigéen sañ te dugal geneen góor mbaa keneen ci néegub jëkkëram mbaa kër jëkkëram lu may da ca am ndigalul jëkkër ja ku jëkkër ji ne bu mu duggat ci kër gi rek mbaa mu duggat sama néeg rek war naa fexe ba bañ koo dugalatee hadis boobu ñëw na ci saxiixu muslim ñëw ci saxiixul buxaari waaye baat bi nga jàng fi nag moom noonu la ko al buxaari andee wa an ibni omara radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal kullukum képp ci yéen raahin aji sàmm la wa kullukum te képp ci yéen mas'ul ku ñu laaj lay doon xam ra'iyati walis ak càmmam wal amiru buur raahin aji sàmm la war rajulu góor sax waaye sax raahin aji sàmm la ala ahli bayti yi ci ñoñ këram ñoñ néegam wal mar'atu jigéen nit raahiyatun aji sàmm la ala bayti zawjiha ci néegub jëkkëram mbaa kër jëkkëram wala di ak doomam doomi jëkkëram kon fa kullukum képp ci yéen raahin aji sàmm la wa kullukum te képp ci yéen mas'ul ku ñu laaj lay doon am ra'iyatihi walis ak càmmam ba tey hadis boobu muttafaqun alayhi la ibnu Umar moo ko net li jëlu ci yonte mu ne daa waxoon ne kenn ku ne ci yéen na ko wóor ne ab sàmm la te bu ëllëgee faaw yàlla laaj ko lam doon sàmm ndax taxawoon na ca nam ci war a taxawee am déet koo xam ne sa bopp doon ngay lif na nga sàmm sa bopp ba cër yi juróom-ñaar nga taxaw leen bañ cee mooy yàlla ba ma ngay tasee moom ndax boo ëllëgee faaw yàlla laaj la cër yooyu noo ci defoon koo xam ne daa falu nekk buur mbaa mu jiite ay nit nga xam ne kon boo ëllëgee faaw yàlla na ko laaj ndax taxawoon na ca loolee mu ko jiitaloonam déet nit sax bu yoree kër yorum njaboot war na caa taxaw bu baax taxaw ne bu ëllëgee yàlla na ko laaj nu mu defoon ca kër ga ak njaboot ga jigéen sax bu nekkee ci kër jëkkëram nga xam ne mooy toppatoo gone yeeg alal jëkkër ja bu fa nekkut lépp bu ëllëgee yàlla da koy laaj ba xam taxawoon na ca am déet kon ci gàttal ne kenn ku ne ab sàmm la kenn ku ne na xam ne bu ëllëgee daañu ko laaj lam doon sàmm nu mu ca defoon hadis boobu muttafaqun alayhi la wa an abi aliyin talq ibni aliyin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal ida daxaa ndeem woona ar rajulu góor zawjatahu soxnaam li xaajatihi jëm ci aajoom fal ta'tihi kon na ko dikkal wuy ji ko wa in kaanat donte nekkoon na xalat tànnoori ca forne ba di defar mburu rawaahu tirmisiyu wa nasaiyu wa qaala at tirmisiyu xadiisun xasanun saxiix ku ñu dàkkintale abu aliyin mu tudd talq ibn aliyin moo ne yonent bi daa waxoon ne jigéen bu ko boroom këram wooyee bëgg joteeg moom fu mu foon di fekk rek na bàyyi lam jàppoon dem wujji ko donte daa fekk sax mu nekk ca waañ wa mel ne mu nekk ca fourne bay defar mburu itam na bàyyi lépp te dem wujji ko ca aajom joojee waxan abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal law kuntu donte nekkoon naa amiran di aji digal ahadan kenn ay yasjuda mu sujjóot li ahadin ñeel kenn la amartu kon ma digal almar'atu jigéen an tasjuda mu sujjóot li zawjiha ñeel jëkkëram rawaahu tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix Abu Hurayra moo nekk li ne yonent bi daa waxoon ne su ma doon wax kenn ne ko sujjóotalal keneen kon damay wax ne jigéen nay sujjóotal jëkkëram muy borom këram